jërë ngeen jëf Tahirou Sarr ma ca kaso ba dana jàkkaarloo ak waa pôle judiciaire financier Les Échos mi ñu ko wax teg na ci dañu xamal ne àllarba ji di ñëw ci la ñu koy auditionné journal bi bind ne ndax yàlla ñu auditionné ko ginnaaw lu ëpp juróom-ñeenti weer yu mu def ci kaso bi ndax ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février atum 2025 ci la ñu ko jàppoon moom l'homme des affaires bi Tahirou Sarr auditionné gi ñu ko war a auditionné àllarba ji di ñëw yéen kaay bi nee nañu mooy doon bu njëkkam bi ñu ko jàppee ak léegi mu di loo xam ne Les Échos nee nañu dana ko mën a may mu jàkkaarloo ak juge bi weddi li ñu koy tuumal mbaa moom Tahirou Sarr du daje ak kii di Aminata Touré ca pôle judiciaire financier ndax journal L'Info mi ngi ñuy xibaar ne moom Aminata Touré rapport bi waa inspection générale d'État def ci ab gestion ba muy jiite conseil économique social ak environnemental rapport boobee agence judiciaire de l'État jébbal na ko pôle judiciaire financier li nar a jaaxal ñu bari nag ci mbir mi journal L'Info ne nañu mooy fa Ousmane Sonko daanele ay kàddoom yi mu doon junjee rapport boobee ak fa dossier ba bougé benn la moom Aminata Touré yéenekaay bi nee nañu wax na ne soulagement la amee ngir mën a leeral ca kanamu yoon li ñu koy waxal rapport bu inspection générale d'État bi agence judiciaire de l'État jébbal waa pôle judiciaire financier journal L'As li mu ci gis mooy ay gët yu ñu teg ci kaw kii di Aminata Touré l'observateur mel ne ko naan bu ñu deful ndànk rapport bu IG bi ñu jébbal yoon nar naa yëngalaat le sommet de l'État professeur Mouhamadou Ba di agrégé ca faculté des droits di leeral ci l'observateur ne bu ñu xasee saisir parquet bi amul meneen pexe mu dul poursuivre même su dee sax ab rapport la bu bawoo ci waa IGE ministre intérieur Bamba Cissé mi ne woon démb ci assemblée nationale mi ngi waat yéenekaay yu bari ñu xëyandool tey Walf Quotidien xëyee ko ci xëtamu njëkk ba duñu xamal ne lu jëm ci xeex yelwaan gi am ci mbéj réew mi wàllu déguerpissement ak ndëngate mu di vagabondage Bamba Cissé yox wi ci lu toll ne tarfatal ay ni fa mu taxawoon fa la taxaw ba tey nee na suñu yéene mooy instaurer discipline ci réew mi te loolee danañu ko matal réew mi Quotidien nañu féddaliwaat na fa cofeel gi mu am ci Ousmane Sonko nee na man dama ko bëgg damay assumer sama amitié ak moom Ousmane Sonko waaye loolee duma tee doon ministre intérieur ñëpp moom ministre intérieur ñëpp di Bamba Cissé réew mi Quotidien nee nañu wax na démb ne li am ci réew mi mu di ay nit bëgg a manifester ñu leen koy xañ loolee danañ ko fi jële ñu jël Source A mbaa journal Tribune yi xëy di waxtaane diggante Abass Fall ak Bougar Diouf Source A nañu meerum Dakar Abass Fall maire ba futu la def li ko waral mooy dafa plainte Bougar Diouf ñu convoqué Bougar Diouf ci sûreté urbaine entendre ko bàyyi ko mu dellu Njuufeen loolee moo merloo Abass Fall ndax dafa jàpp ne li tax ba Bougar Diouf génne sûreté urbaine na ma fa duggee woon ñàkkul loxo bu nekk ci ginnaaw Tribune nañu Abass Fall da caa teg sàññi doju rëy Jomaay Fay Abass Fall nee na léegi taxaw di protéger président dafay may sañ-sañu saaga nit ak di sosal nit te dara du la ci fekk mu ne loolee gàcce la ndax du Sénégal boobu la ñu jaayoon askan wi Khady Diène Gaye ministre des sports ci xët mu njëkk l'Observateur li Sénégal déclaré forfait ci Jeux africains de la jeunesse yi ba xam ne du ca mën a bokk ndax jekku ko l'Observateur ne nañu ma waral ba président fédération discipline yu bari ci réew mi mer ba futt la ñu def xar suuf si dugg ci rek la ñu bëgg jamono ji ni ñu gisee dogalub ministre bi nee nañu lu absurde la te irresponsable li Sénégal dul bokk ci Jeux africains de la jeunesse yi Walf Quotidien ni mu ko tuddee mooy hors-jeu bu ne fang bu ministre Khady Diène Gaye def